xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Lamine Massaly daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti bi ñu dippee INR yëkkati nay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab ginnaaw ba kii di Aliou Sall ak jabaram bi dugalee akub caution ñu daal di dàq caution boobee bañ leen a may akub liberté provisoire si li ni mel kii di Mamadou Lamine Massaly ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab ñu daal di dàq caution bi nga xam ne moom la Aliou Sall ak ay avocat mi daal di dugal ne coo loolee du jëmm Aliou Sall ci wàllu boppam moom moo ñor ñu ko daal di sooke ne kii di Aliou Sall position bu mu daal di nekk te muy frère président Macky Sall ne position la si bi nga xam ne autorités yi dañ cee bëgg a daal di jaar ngir daal di atteindre directement ancien président de la république bii di président Macky Sall ne sëgëm autorités yu bees yi jaar nañ fépp bëgg a laal kii président Macky Sall te mënuñ koo am ci papier mënuñ koo am fenn ne ñooñee tàmbale nañ di laal bépp porosu kookee di président Macky Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne Aliou Sall ak porosu président Macky Sall yu bëri ñu daal di teg loxo actuellement ci réewu Sénégal ne ay dossier politique lañ te ne régime bu bees bi kuñ bëgg a daal di atteindre dans le fond du kenn ku dul ancien président de la république bu fi nekkoon te muy président Macky Sall. ne li ni mel rek moom moo sabab caution bi nga xam ne moom la Aliou Sall dugaloon ngir daal di bàyyeekoo ci kaso bi ngir daal di am akub liberté provisoire ñu daal di ko koy bañal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.